suuf na de jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. alhamdulilah. alhamdulilah. loolu rek lañ soxla ci yàlla. yàlla moo wax ci hadiisu qudsi ne abdi lam yashkurni idha lam yashkur man ajraytu ni'mati lahu ala yadayhi. te yow sama jaam dama sant mukk fi xéwal gi ma la may loxo yam jaar santoo ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo firi ne man laa yashkuri naasa laa yashkuri llah. ku ñu sant mu def la sant yàlla. ci dëgg-dëgg yàlla mooy joxe. yàlla mooy al mu'ti mooy al fa'il mooy aji jëf ji. dëgg la. waaye kan moom mosu gis jëmmam yàlla wàcceeg loxoom di joxe lu muy defal su mu def yi da koy jaarale. kon ñu ngi sant Baye Niass di wax jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. mi nga xam ne moo ñu may xéewal gii tey tax xam nañ naka la yàlla di joxe dëgg-dëgg ñu ngi gërëm Baye Niass. ñu ngi sant yàlla si jotaay bii jotaay la boo xam ne ku fi toog sa mbooleem xoomaate xol dina faxasu. dëgg-dëgg zikar may jóg moo gën a neex zikar aarif. ndeysaan. alhamdulilah yal na leen yàlla sàmm seen baat yi xéwal gi la yàlla may yal na leen ko yàlla bàyyee yal na yàlla yokk ko di ko matal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Amadou ñu ngi lay ndokkeel sa bésu juddu nga di ko màggal ci laa ilaha illallah. alxuraan loolu la wax kullu xisbin maa ladayhim farihun. kuréel bu nekk la ñuy am la ñuy tiitaroo. am na ñoo xam ne seen bésu juddu ñu ngi koy màggale ci leneen si ku leen de parce que ñeenti xaajoo rek ñoo fi nekk si kaw suuf ñi nga xam ne war nañu yàlla ginnaaw. alxuraan kenn la tagg ñett yi daf leen a xas. ñu wan yàlla ginnaaw alxuraan mu ngi wax xamaa la wan tazkiratul mu'ridin ñu la moo leen dal ba fu mu tuddee dañu wan ma ginnaaw. deuxième bi moom critique moo ko neex te day gis ku romb ne ñee dañuy font rek ay dof lañ ay nangam critique moo ko neex mooy ñi nga xam ne bu jotaay ñëwee mun nañ teew de waaye seen xol du teew ñooy jóg si jotaay bi naan maa nga xalaat ñu xam ñu ngi wax léegi. troisième personne bi nag moo ëpp Sénégal mooy tax sut bi nag suñu biir farfarloo bi li may def fekk ki ma faru defuñ ko rek duma ko dëgg te baatu laa ilaha illallah képp ku mu rootul dugul sa xol si kër sa sëriñ xam ne góor la goo xam ne dafa jaasir mënta tëbb mënta am doom. dëgg la. góor ñi bëri nañ de am na ñoo xam ne dañoo yomb mënuñ dara am ñoo xamante ne mën nañ mais dañoo jaasir mënuñu am doom am ñoo xamante ne yàlla may nga leen ñu mën ba pare mën a am doom góorgóor lañ soxla. Baye Niass. te doom dëgg-dëgg mooy li yàlla bindee doomu aadama yi bindu doomu aadama yi dara ngir lan ñu jaamu ko waaye lim namm si jaamu gi Ibnu Abbas la firi mu ne mooy ñu xam ko rek. alhamdulilah kon ñu lay ndokkeel ci bés juddu bi nga xam ne tey yaa ngi koy feete ci baatu laa ilaha illallah lii nga am moo tax lii nga ko mën a feete. ñu lay ndokkeel ci mbëggeel gi bëgg nga bëgg sëriñ fës na feeñ na leer na foo toog ñëpp dinañ xam ne foog bi Baye Sall te pourtant mënoon nañ ko ñàkk xam ci yu bëri waaye alhamdulilah yaa ngi fexe di waaj wane daraja Baye Sall ak turam ci alam bi yëpp loolu nag lu ko waral mooy mbëggeel gi nga xamante ne am nga ko rek ci yàlla yal na sax. taalibe bu bëggee sëriñam raw na ñu fexe doon taalibe moo ñu jëriñ toog si basan bi yaatu na noo bëgg a mel ci yàlla mun nga ko mel te doo gaañu waaye nag sëriñ moom noo gën a kowee daanu nu mu gën a métti rek nga gën a jóge ci kaw kon yàlla ñu yàlla def ñuy dëgg rek taalibe ñu ngi leen ndokkeel ci mbëggeel googu di leen ndokkeel tamit ci dëggu gi di leen ndokkeel ci yar gi koo gis di nga ko woon cër boo xamante ni da ngay fëne sax moom mooy sa wasila mooy tarbiya loolu nag ñu ngi koy ndokkeele Baye Sall taalibe dal doom di namp rek loolu la gal la kenn ku nekk la nga gal la loolu nga namp
bu nekkoon daf laa yar ci parparloo ak leneen boo ñëwee noonu ngay wone waaye mu ngi la yar ci taar yar la ci respect yar la ci bëgg xam-xam yar la ci bëgg yàlla dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel ci yow. may sant yàlla li may wax ni bokk ci waxtaan bi mais dama koy def anecdote kii la exemple la Cheikh Bati dama toog benn bés mooy ndeysaan année bi mujjee dem bu dañu am suñu benn mbokk buñ téye woon ci prison ba ñu dem fekki ko ñu toog di waxtaan boo jógee Tamba ñëw mu ne ma Abdou Aziz yow xaddee bu ma am rek dañ sa war am cër mu ne ma Gambie Sokone Tamba Dakar c'est Parcelles mu ne ma dëkk yooyu moom xaddee bu ma fa am da nga fa war am cër mu ne ma yàlla def na alhamdulilah si yow laa feeñee bëri na ñoo xam ne ñëw jaar nañ ci man te feeñu ma ci ñoom moo tax may wax chaque jour ne su may oto man bàyyi tuuti yaay pëno yi loolu nag sant yàlla man sëriñ bi ñaana ma yàlla bu ma yàqu mu garanti na ma ne ma doo yàqu incha allah alhamdulilah wallahi doo yàqu baay loolu nag maa ngi koy wax képp koo xamante ne rek yaa ngi ànd ak nit ci yàlla dëggul ci moom dofal ci moom sa xel bu mu tey ci moom bul jombi ba keneen wala leen ba nga jombi ba woon ko ginnaaw maa koy digal ñëpp taale bi dëgg-dëgg balaay jëriñu day dof duñ la woon dara ba tax sa xel tey nga woon sa sëriñ ginnaaw wala ñu wax dara ba sa xel ba nga jombi woon sa sëriñ ginnaaw kooku tôt ou tard sa mbëgg dina wàññeeku rekkeeku dina dikkal di nga yàqule même bu nekkee am nga koo jokk sa sëriñ na nga ko respecté cër ba moom ci yow na nga ko jox maa ngi koy wax ñëpp ci Amadou ñu ngi lay gërëm bu baax jotaay bi nga ñemee tey suñuy xom-xomaati xol yi taxul suñu xol yi tey alhamdulilah yëg nañ ne dëgg nekk ñun ay aarif lañ dëgg yëg nañ ne bëgg nañ bàyyi ñes parfois ngay dem ba si kanam ngay laaj sa bopp ndax man bokk génnewuñ ma si gaañ yi sax parce que benn yëg doo ko am ngir lan suuxlaayat yaat yi nga xam ne dafa ñëw ci kaw suuf bëgg àdduna yi jafe-jafe yi day dem ba mujj gi da lay gëlëmal yow waaye ñu ngi gërëm bàyyi ñes Cheikh Tidiane Rabbi dañ ko laaj ne ko doomu aadama